Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. màggal gi du ndigal ci fi ñu koy wootee tal sa sin la ko Sëñ Tuubaa woote 1921 woo sëñ Modou Diop paxamuñu mën a ko wal ma ball fee 1921 juróom benn téeméer la ci Sëñ Tuubaa njëkk a def ci màggal gi mu njëkk a woote tàngale ko kafeeg suukar mu door a wutu bëy ñu def ko ca beneen gàtt ba ca amaat baw bëy la ñu wecc ko def ko gàtt mu def ko ñetti xaaj séddale la beneen gàtt ba ci ñëw suñu seen yoo ko boobu jamono la mu ne leen sama borom jox na ma bis bu ma koy sant na ngeen ma ci sant yàlla sama borom daal di wax ne bis boobu nag bu nu yàlla demoon ba yóbbuñu ëllëg yowmal xiyaama ba nit ñi tabbi àjjana ba guddi amul bëccëg amul bu bisu fukki fan ak juróom-ñett ñëwatee ci weeru safar àjjana day soppi ko bànneex ak taar ba ñuy laaj lu xew ñu ne màggalu Tuubaa jël si Sëñ Tuubaa waxal boppam ne inna alladina shahidu almahrika wa jahadu alkuffara walmushrika wa li nawaalun wa kulluhum yaqbiquni wa kulluhum zairun watani ku ma sa ànd ak Rasulullaay jameeb xeej baa ñu jam lab xeej nga rayee baa nu ray la bu màggalu Tuubaa da ngay ñëw ngir ñeema ci li ma yàlla jox wa li nawaalun wa kulluhum yaqbiquni ñépp a ma ci ñee moo tax bu ñu ñëwee férié màggalu Tuubaa gouvernement yónnee na yàlla délégation la yebal màggal gi malaaka mi yàlla yónni waali la tudd barke Cheikh Ahmadou Bamba bisu màggalu Tuubaa ku julli yàlla def ko ci kontu Cheikh Xadi xadara bi ñëpp ay taxaw dara du dox xadara bi dara du dox ñuy xaar Sëriñ Tuubaa waali la malaaka mi tudd xadara bi dara du yëngu lépp danaan teg ñu ne nuy màggal ñu ne bisu màggalu Cheikh Xadi dara doxul ci xadara bi dara doxul ci xadara bi waa léegi misaal leen ku màggal bisu tukkeem ba aj nga jihaad umra am nga yoon ba Cheikh Ibrahima Diop na ko bi ngay ñibbi sëriñ bi nga andi laqad raja'ta bima lam yarji'anna bihi dul hajji wal ghazwi aw suu tajri min rafadi wa ji'ta rahmata rabbi la sharika lahu li zalimin wa akhi zabqin wa muqtasidin wa ji'ta rahmata rabbi la sharika lahu 11 novembre 1902 11 novembre 1902 tubaab yi déclaré na Cheikh Ahmadou Bamba day ñibbisi bato bi taxaw ci waxu Moussa Chiri 2 heures de temps demal jàngi archive Omar Ba mag ñi ñii mënuñoo toog ñii mënuñoo taxaw ñii seeni put wow ngir taxamti ko ni taxamti ko bato bi mel ni kuy séntu weer ñii naan nu mu ñëwee juróom-ñetti at gisuñu mu ndax day dund wala ci luñ ko def mu ndax dana soppi bato bi ne mekk ñaari waxtu rek mag ñi nag gorob seen at na jëpp tukki ab diir ñu nag këccat bato bi ab tubaab dox ba xaajale naa wuyee Cheikh Anta ñu ne Cheikh Anta wuyul mu jóg di tërëf raam ci escalier yi fekk Sëñ Tuubaa toog mu ne ko Cheikh dem naa ba ñëw lewil ma weyi Cheikh Anta di lew weyi mu ne ko Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko topp leen sama mbóor dem naa ba ñëw defuma lu sama taali bi Cheikh yàlla bég na yonent bi bég na da ngeen béggal la Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko Cheikh Anta roog ma ñaa ngi sotti gi sab-sabi rek mënta lew weyi sëñ mu ne ko li des ci àdduna lu waay amati boroom loxo lu tuut lii Ahmadou Bamba lu waay amati boroom loxo lu tuut lee Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.